sénégalaise l'homo sénégalense te dinañ am ndam incha allah. alors léegi parce que fii am na ñuy wax ci waxu politique di fàtte yàlla ku dem ba taxaw ne diw su doonee lii man la te fàtte yàlla dimanche incha allah dinañ la wan yàlla te di nga gis yàlla incha allah. d'accord mais Barthélémy dama la wax tout à l'heure que ni nit boobu ni nga ko peinturé noonu mais ci ginnaaw du noonu nga doon waxee ci moom da nga doon wax ni jàmbaar la nit ku baax la nit ku bëgg réew mi la. xanaa dégg lu ma la wax. ginnaaw dañu nax askanu Sénégal ci laa bokk man nangu naa nax nañ ma Pape man xam nga ma tu me pratiques depuis 20 ans. yow li nga Pape non Pape yow man su ma jàppee nit est-ce que man su ma jàppee nit dama lay jàpp ak ñaari loxo xuus ak yow lu ma am jël xam nga am na nit bu taxaw fii télé di wax ci waxu ministre de l'intérieur ne ko diw dafa jënd ay gànnaay am na lii di lim mais man il faut que ma wax dëgg askanu Sénégal dama àndoon ak moom mu ñëw suma kër ne ma dañ ma bëgg a rey ma ne ko kenn du la rey mu ne ma dañu bëgg a taal suma kër ma ne ko dinaa la wax ñaari baat suma doomu ndey nga du ma toog ci dëkk bi ñuy taal sa kër mu ne ma dama ñëw ci yow parce que xam naa la te xam naa am na noo toogee dama bëgg nga jàppale ma ne ko dinaa la jàppale noonu la xamee nu ma toogee moom su toogee tey dina day ñëw suma kër. nga woon ko sa cummikaay. déet mais dama ne. non nga woon ko sa munuma ànd ak dama ne munuma ànd ak suma doomu ndey ma jàppee ko woon suma doomu ndey. mu ñëw ne ma dañu bëgg a taal suma kër dañ ma bëgg a rey xam naa nu nga toogee jàppale ma wax ministre de l'intérieur ne ko amoon na nu ma toogee woon wante yooyu bàyyi naa ko wante moom lu mu lay wax noonu daf ko gisoon ci man maa ko won lépp jox ko lépp won ko nag nuñ koy jëfee comme daf may yolle waaw na ma delloo suma yëf nag xanaa nag mu delloo ma suma yëf moo tax ma ne ko bàyyil di jël xale yi di yónni xale yi gis que deuxième étage bu ma toog fële yow sa bopp même rek ma daaneel yow sa bopp su ma rak xam nga kenn du dugg ci kër gi yow xam nga maintenant nag su ma toogee su ma kaw balcon mais gis ay ndaw di ñëw ma leen di xool ñenn ñi ñoom ñëpp ga daanaka ci lu ci bëri ci ñoom mat naa leen wajur am na lu ma dul def du suma cër wante moom moo ma waxoon dinaa la ñëw gane si ma xaar ko gisuma ko te damaa toog journée lëmb di ko xaar moom xam na yàlla mën na seede du ñëw xam na su ñëwee lan la ko fay xaar. d'accord te du suma cër. moo tax tamit may sant yàlla bu baax a baax que xel bi xaw a dellu siwaat parce que am na lu ngeen xam ne du cëram te tamit du suma cër balaa may dee nga ne da nga doon jéem a nappaate yow mu xam nga ni mënoo ma napp yow xam nga ni bu baax a baax ku la yee 2 heures du matin tudd suma tur xam nga ni que dañuy tudd naanaan te fit kese nag dañuy tudd te yow am xam nga ni bu baax que lu ma lay yéene jàmm kese la te bul xoolal bul ma yëngal te bul tax ma wanewaat suma jikko parce que loolu passé naa ko waaw. d'accord alors Barthélémy li nga koy laaj. bu ci infraction amee lan moo ci nekk sa responsabilité. ci lan noonu. li nga koy laaj nga ni sa yëf la nga jox ko mu yóbbu ko. waaw nga koy laaj. waaw bu ci infraction amee lan moo ci nekk sa responsabilité. mais dama ne comme moom daf ma yoole. li ma wax dégg nga ko de. waaw dama ne defal nank rek Pape comme daf ma yoole waaw maintenant na jël lu ma ko joxoon na ko delloo ministre de l'intérieur maintenant nag ministre de l'intérieur mu ngi may dégg gis nga ministre de l'intérieur yu fi jaar ñëpp nag musuma ci jël kenn ci ñoom ne ko tonton moom dama ko woyee tonton moom nag su ma ko woyee tonton na ko mët monsieur le ministre mon général libérez les gens que vous avez en otage à Saint-Louis jàpp nga sumay oto ñu ngi Thiès delloo ma sumay oto yëpp dañu am kayit assurance en bonne et due forme carte grise à jour gisoo benn gànnaay lépp lu la waa ji wax gisoo ci dara gisoo grenade gisoo arme à feu li nga gis ci réseaux sociaux yi lan la. Papa Ngagne danaa la wax dara. non gis nga ko wala gisuma ko. Pape dama lay wax dara waaw Pape dama lay laaj dara est-ce que mën nga teg arsenal teg lépp ci suuf du noonu waaw yow naka nga mën a jël benn grenade kese teg ko ci digg bi mel ni gâteau anniversaire nga teg ci benn bougie. Ils ont découvert que du matériel de gardiennage ay matraque ay décharge électrique ay bombe à gaz mais loolu 41 tête de liste moo fi amul benn tête de liste bu amul sécurité moom xanaa ministre de l'intérieur gisul ay jaasiyam xanaa ministre de l'intérieur gisul ay fetelam xanaa ministre de l'intérieur gisul ay fusil à pompe am xanaa ministre de l'intérieur gisul ay fusil ay pompe ñoom ñu koy dóor ci di ko jëmee ci ñeneen ñi
xanaa ministre de l'Intérieur man kese la gis sur la base d'accusations des accusations mensongères. non attends. loolu mooy non mais Barthélémy. c'est-à-dire man aw ma grenade non mais waxuma loolu. parce que man aw ma grenade yow da nga dugg rapidement ci débat boobu. te man da bëggoon ñu dem ci par étape. mais comme dugg nga si boobu léegi yaa ngi wax lii yaa ngi wax. waxuloo li xew Saint-Louis. waxuloo li nga xam ne moo indi lii. mais Pape li xew Saint-Louis gis nañ ko ñëpp gis ko ñëpp ñaawlu ko. waaw Pape dama lay laaj dara. waaw est-ce que Saint-Louis gis ngeen ma génne suma oto. waaw xam nga yàlla ci mbaaxam campagne bi yëpp dama ko animé man may tête de liste à part Saint-Louis yàlla lekk xam lu tax génnuma ci oto bi Saint-Louis dama nekkoon ci oto bi di wax ak suma doom bu góor bu nekk États-Unis ñuy waxtaan ba ci yàgg ma dépassé benn pharmacie ma arrêté convoi bi wàcc dugg ci pharmacie bi ñëpp gis ma renseignements généraux yi mën nañ seede lu may wax nii ma duggaat suma oto ba may tàggoo ak tête de liste bi Saint-Louis Mansour Faye dañu génnoon Saint-Louis man Saint-Louis d'abord lu fa jot a xew dama koy ñaawlu parce que violence fépp fu mënti am dañ koy ñaawlu wante wax naa leen tooñ baaxul bàyyi leen tooñ bi ci 41 listes yi te du man kese ñépp mën nañ ko seede benn liste kese mooy cokaas benn liste kese mooy saaga benn liste kese mooy attaqué xool leen convoi sàmm sa kàddu Babacar Mbengue tête de liste de Dakar mën na ma seede bërkaati démb convoi bi dafa dugg Yoff dañu mujjee dëpp convoi bi ndax xeer yi convoi bi mënul avancer ndax waa Pastef di toj oto yi wante nag suba maa ngi dugg Yoff parce que lu ngeen di def tegu leen ko ci dëgg tegu leen ko ci yoon parce que man Barthélémy Diaz bés bu ma déggee convoi Pastef fi ngi romb fenn mu am njaboot bu bàyyeeku ci sàmm sa kàddu di fa yëkkati ay kàddu yu jekkul di ko jëmale ci tête de liste wala di fa yëkkati ay xeet man mii maa la fay fekk def ci yow lu may def ci yow parce que santuñu la ko te yónniwuñu la nga koy def tey def naa caravane bu am solo romb naa ñetti siège yu Pastef saa yi bu ñu rombee en avant rek en avant parce que du suñu cër ñu fa nekk lenn kese mooy la différence entre eux et nous ñoom lii mooy seen gis-gis ci politique ñun lii mooy suñu gis-gis ci politique wante ñun ñëpp ay doomu ndey lañu parce que nous sommes tous des Sénégalais. léegi baax Sénégalais politique kenn nagu ci dugal haine bu ci wootee ay vengeance. alors da nga ni Pastef rek ñooy attaqué. ce sont les seuls. d'accord alors Dakar bi tête de liste bi génnee di def caravane am kon da nga bëgg a wax ni tête de liste bi ci boppam moo attaqué boppam. dama ne Dakar. waaw ci début campagne bi. waaw mooy bien avant li xew ci siège u taxawu Dakar di xew. tête de liste Pastef génn na def caravane am ay manifestation am ci ñu gaañ ci ay nit. damayul noonu Pape xam nga tax démb génnuma suma kër parce que démb dama ne woon conférence de presse Sacré-Cœur comme j'ai affaire à des lâches ma ne su ma génnee suma kër pour dem conférence de presse lu ñu ma defoon ci ouverture campagne lañu may defaat ma nekk ci meeting Biscuiterie di meeting ba meeting bi jeex may ñibbi suma kër ñu ne ma ñu ngi sa buntu kër di fa taal ay bagages yàlla ci mbaaxam rek ndeysaan yàlla ci mbaaxam mais egsi ci ma buntu kër ñu ne ma gars yi dem nañu su ma doom su ma caat ñëw ne ma papa dugal ci kër gi di ma xool ci bët di jooy ne ma papa dugal ci kër gi ma xam ne du suma cër ma dem dugg ci kër gi tooguma 10 minutes li xew Dakar ma ñëw may ma nag ma wax la parce que man mën naa la wax lu xew Dakar te ministre de l'Intérieur may dégg ma toog suma kër ñu ne ma convoi mi ngi nii di romb buntu siège ma ne leen convoi bu jógee suma kër moo romb buntu siège le temps que je réalise ñu ne ma convoi bi mi ngi jaaraat ça s'appelle de la provocation di jaar ak ay wax yu ñaaw noonu la xeex bi demee ñoom nag dañuy tooñ mais saay bu ñu leen di chifaay dañuy daw bi nag nañu bàyyi daw kuy tooñ da ngay taxaw noonu la mbir bi demee waa ji daw génn foofu taxaw nag di dem a yee fitna ba taxaw wax ay wax yu ñaaw nekk sax tey ci guddi lañ koy lijjanti wante même man fitna taxuma jóg moo tax man ma dem tëddi siège bi musuma fa sax teg benn gardien parce que pour man campagne bi wax dëgg yàlla mën nañ campagne sénégalais yi ils savent comment voter soxlawul fitna ñu xaar ba ay xaaju guddi 4 heures du matin dem taal këru Khalifa Sall du siège Khalifa Sall dafa dëkkoon ci kër gi ak njabootam c'est la maison de Khalifa Sall ñu taal kër gi ba ma yeewu ma dégg lu mel noonu man leen yàlla baax na Khalifa Sall plainte këram la fan ngeen gisee arrestation fan ngeen gisee convocation caméra yi lépp gis nañ ko di dégg nañ fi nit bu fi wax
au nom de quoi on arrête 83 de nos gardes du corps fan ngeen ko teg ginnaaw jaay doole ak jëfinu naafeq wax leen ma fu ngeen ko teg téye suñu ay auto de campagne des voitures qui sont louées en partie et blindées ngeen téye ko lan ngeen doon wut ay gànnaay gisu leen dara rendez-nous nos véhicules et libérez les otages taal ngeen suñu siège man suma kër yàlla moo dogal nekkul sax sur une voie passante ngeen ñëw yàq rond-point ndax lan askan bi tuddee rond-point bi rond-point Jean-Paul Diaz du man maa ko tuddee rond-point Jean-Paul Diaz le nouveau maire moo ko tuddee rond-point Jean-Paul Diaz ndax lan ndax ku dugg Dakar di jël taxi di dem Baobab dañ lay laaj guy gi wala rond-point Jean-Paul Diaz nga ne da ngay yàq rond-point Jean-Paul Diaz lu tax Jean-Paul Diaz lan la leen def ba tey Jean-Paul Diaz à 78 ans il doit bénéficier de sa retraite ngeen di ko dugal ci wax ci wante nag du ma tudd Papa kenn wante am na lu ma yàlla baaxee ma koy sant yàlla Papa Ngagne gis nga Papa Ngagne soo jëloon tey écran bi tey nga teg 50 photos nga laaj 10 électeurs sénégalais nga laaj leen kan mooy Papa Barthélémy Diaz ci 50 photos yi lu mu bon dina am 7 wala 8 électeurs di leen ne kii mooy Jean-Paul Diaz ñuy saaga Jean-Paul Diaz tey soo jëloon ñaari photo kese ñaar nga teg ko ci kaw écran bi laaj kan mooy seen papa kenn xamul seen papa parce que seen papa yi tojuñu fenn kon nag suma papa fu mu toj na nga ko nangul te nag suma papa nag énarque la mais ce n'est pas un énarque qui parle de déclinaison quinquennaux et décennaux voilà c'est l'énarque de la génération de Senghor dañu jàngoon nag am xam-xam wante nag ñu ngi jéggal ñëpp di ñaanal ñëpp parce que Sénégal ñu ñëpp a ko bokk loolu mooy wax ci. ok alors léegi Barthélémy da nga wax léegi ni li xew Ndar da nga ko ñaawlu. bu baax a baax. ah mais donc da nga war a bàyyi justice def liggéeyam. doo fi nekk di imposer nañ bàyyi samay oto nañu libérer sumay garde du corps. mais non dama bëgg a wax ci leer. waaw dañu ne ay garde du corps Barthélémy Diaz amul fenn fu dañu xamul man de ci lu ma jot a gis dama gis ay militants ñu nekkoon ci caravane bi xaw ma ci kan la ñu bokk wante ñun bokkuñu woon ci ñu topp Louga ñooñu ñoo jàppante avec des gens dans le marché suñu convoi xam nga 83 personnes convoi bi c'est sécurisé par 250 personnes. Il y a 213 voitures ci convoi bi Anta Babacar Ngom am na lu toll ci 20 oto man mii am naa lu toll ci lu mel noonu Bougane ainsi de suite donc soo dajalee convoi bi yëpp waa PUR ñoom ñëpp ñëw convoi bi mët na au moins 1,5 kilomètre ba 2 kilomètres loolu pour nga mën ko sécuriser amoo jotul nekk fii di jàppante wala di tesante ak ay commerçants ñooñu du ñu lijjante ay booy nekk ci kaw trottoir yi di ruube ñooñu du ñu lijjante ñooñu lu ñuy lijjante mooy sécuriser le convoi mais lu tax ngeen leen di jàpp doon wut ay gànnaay te gisu leen ay gànnaay vous cherchez des armes que quelqu'un vous a dit sur la base d'accusations mensongères. mais xam nga ku gisul arme gis na ay duuy. ay duuy mi ngi foofu ay bal. ak non amul bal dama ne ku fa gis fetel yenn ko fa dugal ku fa gis duuy yenn ko fa dugal man nangu naa jënd naa ay pompe asphyxiante nangu naa tamit jënd naa ay décharge électrique yooyu amul benn bu ci soxla këyit c'est du matériel de gardiennage mais wax dëgg yàlla fii amul benn candidat bu amul sécurité mais libérez les gens na ngeen ma dellu su may oto man tooñu ma kenn saagu ma kenn je suis rentré à Saint-Louis ma génn Saint-Louis ma dem Louga génn Louga ma jaar Kébémer génn Kébémer ma jaar Ngaye Mékhé jóge Ngaye Mékhé ma jaar fan Sébikotane jóge Sébi ma dem Thiès jóge Thiès xaw ma fan laa naroon dem waa bib koj ma wante man du ma waaji man du ma taxaw di leen di xaar ngeen di ñëw may jàppante ak yéen ubbi bunt bi may bañ wàccil vitre non dama leen bàyyi ak convoi bi dem suma yoon parce que man xuloo taxuma jóg xeex taxuma jóg te policiers yi suma ay mbokk lañu gendarme yi suma ay mbokk lañu et au passage le ministre de l'Intérieur le dispositif de sécurité qu'il y a chez moi je l'ai pas demandé il faut le lever soxlawuma ko na xale yi ñëw ci rond-point bi di ruube amul solo wante kër gi du ngeen ko laal te waa ji bu taxaw ne day ñëw ci kër gi bu mu ko def bu mu ko def am na ay mbokk bu mu ko def su ko defee day ñaaw moom xam na bu mu ko def te yéenewuma ko loolu te su ko defee rek mu ñaaw bu mu ko def. alors Barthélémy toujours da ngay wax ndaanaan nga ndaanaan buñ ko déggee mooy vraiment gentleman nga guerrier nga mais da ngay gaaruwaale. non déet waay. si gaaruwaale mënul passé Mimi. waaw maa ngi jégalu kon. non Mimi tout le temps Mimi. foo ko déggee yow. non attends xam nga da ngay saboté. mais foo ko dégg.
alors. yow tey commencé naa émission bi ba heure bi di waxuma loolu mais nag xale yi nag ñu ngi koy gënal ay woy yu am solo wante nag na góorgóorlu ci wax dëgg kilifa day wax dëgg alxuraan day dàq fen mais jéglu ci baat bi la Bible di ko dàq baaxul ci alxuraan sax nee nañ fen day yëngal xaraas baaxul loolu yàlla bugg ko kilifa day wax dëgg soo tax dama la wax ay exemple yu ndaw xanaa soo taxawee nga ne gis naa pourquoi nga ignorer ko bëgg naa ko xam pourquoi nga ignorer ko pour créer ko benn surnom noonu bëgg naa comprendre quoi lan la non xam nga nag dafa am ay tur yu sell su ma jumulee Ousmane c'était le beau-fils du prophète Mohammed paix et salut sur lui ci saxaaba yi la bokkoon voilà nit ku sell la woon wante fii am na yenn booy selluñu ay dóorkatu marteau yu rëy lañu des grands dóorkat de marteau. alors nga ni ndaanaan nan lañ koy dóoree moom nga ni da nga ànd ak moom mu nax la. expliquez ma. non du question xam nga dama la ne Pape ku nekk am na lu ko yàlla bindee man yàlla nu ma bindee mooy su ma jàppee nit tant que gisuma ci yow lu tax ma nar la bàyyi dama lay jàpp di ànd ak yow soo duggee kaso ma ànd ak yow kaso soo daanu ma ànd ak yow ñu daanandoo. sooy xuus may xuus ak yow te damay taxaw ci kanam parce que dama la ko yéene fii laa taxaw émission man ak yow ma ne la Khalifa Sall mooy suma mbër wante suñ ko mayulee aafiya mu mën a bokk diw laay jàppale dama ko yéene woon noonu la ma yàlla bindee wante nag yàlla ci mbaaxam. ok il m'a ouvert les yeux. waaw ma gis na ni que nit ki ma jàppoon ne nit la woon daanaka nooxóor la woon. kon nag maa ngi sant yàlla que j'ai pu le découvrir très tôt mais sant yàlla nee naa ko di nga sëgg te di nga bëre te nee naa la dimanche yàggatul te di nga xam ne ni dimanche lu yàlla santaane mooy julli te bañ a tooñ baaxul. alors Barthélémy tooñ baaxul ñu taxaw ci dimanche boobu ngay. incha allah dimanche bi nga xam ne yaa ngi koy wax tout le temps. yaa ngi koy wax tout le temps. mais day nekk incha allah dimanche boobu mu mel ni sa dimanche victoire la. yow loolu nga jàpp quoi dafa mel ni da nga jàpp ni sa dimanche victoire la. est-ce que mën naa la wax dara. non mais s'il vous plaît Barthélémy yaa ngi campagne. waaw ñoom ñi ngi campagne. waaw nit ñaa ngi xool. waaw. yaa ngi gis seen mobilisation. yaa ngi gis sa bos. waaw te dara du baromètre lu mobilisation. waaw jàpp nga ni dimanche bi yow sa dimanche. loolu nga gëm yow. dinaa la wax dara Ablaye Wade ba muy perte pouvoir yaa ngi fàttaliku dernier meeting mu Ablaye Wade 2 millions de personnes sur la VDN. tu ne vas pas parler à Barthélémy Diaz 20 ans d'expérience nga mel ne le baromètre c'est la mobilisation non tu parles à Barthélémy Diaz. man xam naa lan mooy baromètre moom lu mu gestu nii ba saalit parce que dafa saalit moom laa gis 54% nekkatu fi oppatalaw gars yi dañu xalangu bu metti te nag Dakar dama bëgg a wax ci leer il n'y a pas de canard sauvage qui se réveille à Dakar ñun du ñu ay mala dafa amoon loo ñu digoon juróom-ñaari weer ci ginnaaw dem juróom-ñetti weer dañ lay laaj foo ci toll c'est tout ñu ñàkk ci 83 sénégalais ñu ñàkk ci seen bakkan ndax lan ndax amoon yaakaar ci Sénégal bu nar a soppeeku ngay taxaw tey di ñuy wax sax ci benn mandat mënoo soppi Sénégal di ñu bëgg a yóbbu 2050 il n'y a pas de mouton de Panurge dans ce pays sooy fooyee sa xel na nga fooyee sa xel te nga may ñu continuer di xalaat Dakar va donner le tempo et va montrer la voie parce que l'objectif c'est pas 2024 c'est 2029 di ñaan nag yàlla ci mbaaxam yàlla nañu yàlla may ñu fekkee ko te mu ànd ak dal wér ak wérle. Barthélémy est-ce que xam nga li lay xaar boo ñàkkee élection législative yi. dégg nga ko yow. man soo ñàkkee élection législative am yàlla mooy buur am yàlla mooy buur am yàlla mooy buur am yàlla mooy buur ñàkk yàlla mooy buur. mais xam nga li lay xaar.